rajo yu bëri ñemuñu wax lu neex Adji Sarr ci booba am na émission yoo xam ni xam ngeen li ma leen di wax du ma tudd kenn am na yoo xam ne seen biir télévision dañu amoon émission matinale boo xam ne ñaar ñooñu buñ commencé le matin ci Adji Sarr la ñu nekk bu ñuy fanaan ci Adji Sarr la ñuy fanaan ñii ay site internet la ñoo xam ni ci Adji Sarr la ñuy yendu am na doom mas na am jëkkër fen kàcc rek Adji Sarr mosul sëy mosul am doom du ma tudd benn tur mais danaa tudd benn tur quand même kenn laay tudd ci ñëpp muy Papa Ndiaye la Kapam Ndiaye Babacar Touré moom fen na ba du ma ay xam mais Papa Ndiaye du ku ñàkk jom nga noonu di fen di escroquer ba dem prison génn di fen di saaga ba si travail Papa Ndiaye amal jom nit day am jom góor day am jom Papa Ndiaye moo taxaw wax Papa Ndiaye du góor de mu ne parce que góor du fen mu ne Adji Sarr ci interview bi mu def ak tubaab bi nee na dañ koo violé woon avant Ousmane Sonko dégg ngeen loolu de xanaa Papa Ndiaye ko de Papa Ndiaye wax fereti na papa ñëwati na papa ñëwati na papa yaa mën a kàcc Papa Ndiaye bàyyi fen Papa Ndiaye yoo xam ne booy noyyi di fen booy lekk di fen booy nelaw di fen yéen ñi fi nekk yéen ñëpp je vous défie xanaa Papa Ndiaye moom kenn rek moo am bët wala nopp pour gis loolu viol boobu Adji Sarr dañ ko violé avant Sonko Papa Ndiaye respecté intelligence na ma benn Sénégalais wax ni à part Papa Ndiaye gis na fu Adji Sarr waxee ni j'ai été violé avant Sonko c'est-à-dire day fen xale boobu di fen ba dugg prison di fen ba dem ba yàgg xam nga léegi liggéeyam mooy fen profession fenkat donc da ngay fen di fen ba yàgg da ngay foog ni fen bi dëgg la ndax l'habitude est une seconde nature day dem ba fen bi day nekk dëgg ci moom muy fen rek buy lekk di fen buy noyyi di fen buy weex di fen ba foog di Sénégal yi bu fenee ñu nangu fen wi mu ne Adji Sarr a dit dans une interview qu'elle a été violée avant d'être violée par Ousmane Sonko. Mais donc, je vous lance un défi. Est-ce que moi, je raconte des histoires ou pas? Malheureusement, il y a des gens qui ne sont pas informés, qui ne suivent pas tout. Mais Pape Ndiaye l'a dit. Am na ñu ko fi dégg de. Am na ñu ko fi dégg fii. Voilà. Naan ñu confirmé. C'est vrai. Barke Alxuraan. Pape Ndiaye da ngay fen. Pape Ndiaye yaa mën a fen. waaye comme Sonko mooy sa yàlla da nga foog ne nekk président ëllëg Sonko du nekk chef de village sax ngay fen comme Sonko yéen ñaar fenkat yu mag léegi day leen fen rek fen leen rek mais bëgg naa ko war Sénégalais yi fu Adji Sarr waxee ci interview yooyu ni alors Sonko ni dañ koo violé woon avant Sonko waaye dëgg fen xam nga fen sax mën na xaw a jub xaw a yenu maanaa waaye fen mu yenul maanaa Pape Ndiaye waaye wal fajri sama xarit fa mu tëdd mu nga yëngatu Sidy Lamine ak a ñemewu dëgg allahu akbar kooku Saloum la le grand Sidy Lamine Niass Papa Ndiaye est en train de souiller son œuvre lu métti Sidy Lamine yi taxaw dëgg billaay ñeme dëgg mooy Sidy Lamine Niass wal fajri l'heure l'homme de vérité Sidy Lamine Niass un menteur chez lui ça fait des autres moo tax yàlla gën koo yar yóbbu ko prison benn yoon loolu mbugal la te bu ëllëg àllaaxira fenkat mooy am safara bi gën a rëy mooy bàkkaar bi gën a rëy après bokkaale kon boog bu ma paree ci fen yooyu j'aborde quelques cas qui concernent Yewwi. Yewwi, malheureusement, incarne l'incohérence, l'incompétence, l'ignorance,
et constitue aujourd'hui un danger pour le Sénégal. Je m'explique. Ousmane Sonko, un des membres éminents de Yewwi, a dit, et j'ai l'enregistrement, que Macky Sall avait droit à un 3e mandat. Barthélémy Diaz, encore de Yewwi, a dit, j'ai la vidéo, que Macky Sall, son premier mandat, c'est 2019, 2024, et l'autre 2024-2029. Donc il a droit à un autre mandat, un 3e mandat. Je ne sais pas si vous avez les vidéos. Il y en a qui ont ces vidéos ou pas? Je t'appelle la presse. Vous avez ces vidéos? Et Barthélémy Diaz d'ajouter. Xam ngeen ñu politiciens yi xam nga rek dañuy def quoi dañuy mbalak. On savait que Wade avait droit à un 3e mandat, mais xam nga rek ñun politiciens dañuy mbalak quoi. Ces gens-là, les gens yu gëmul dara di fen ñoo ñoo rey Sénégal ak Dakar. Nit ñi di reyante, il y a eu des morts à la place de l'Obélisque à cause de ça, du 3e mandat de Wade. Et il a fait mourir des gens de Barthélémy Diaz là-bas. Avec des gens qui savaient que Wade avait droit à un 3e mandat selon eux et qu'on fait mourir des manifestants en 2011. Mais attention, Sénégalais, il y a une bande de manipulateurs, de malfaiteurs qui veulent s'emparer de notre pays. Soyons vigilants. L'heure est grave. L'heure est grave. Notre pays, notre cher pays, que nous aimons tant, ne mérite pas d'être dirigé par des manipulateurs, des vendeurs d'illusions, des criminels, des terroristes, des rebelles. Yéen Sénégal yéen lay waxal surtout samay gone samay doom samay jarbaat macha allah nay doom ëllëg yàlla na yéex dañuy dem bàyyi leen fii dañ fi bëgg bàyyi lu dal suñu xel ëllëg ndax dañoo bëgg sunu doom nekk en sécurité on n'acceptera pas que ces gens-là nous dirigent. Maintenant le parrainage, vous savez que moi je suis contre le 3e mandat. J'étais le seul à le dire avant que ces usurpateurs-là qui avaient dit que Macky avait droit à un 3e mandat reviennent pour dire bu bëggee histoire rek bu bëggee ñu tànn dëgg rek ne jëm 3e mandat dañuy ne Macky avait droit à un 3e mandat. waaye ñii nag dëgg yii du ñi nit lañ. Ils sont pas sérieux. Ils disent que Macky a droit à un 3e mandat. Ils reviennent pour dire s'il veut le bordel dans ce pays-là, il n'a qu'à chercher un 3e mandat. Qu'est-ce que ça veut dire ça? C'est moi seul qui au début ai dit, c'est moi qui ai dit que Macky n'a pas droit à un 3e mandat. C'est moi qui l'ai dit partout. Si on devait payer des droits d'auteur, on m'aurait payé. Alors qu'il y a des corps Macky, c'est mon ami, je suis de Benno Bokk Yaakaar. Mais je dis ce que je pense. Pour moi, c'est ma conviction. Peut-être d'autres auront une autre compréhension et d'autres positions. Mais moi, je suis un homme libre. Même étant l'ami du président. Parce que dans ma tombe, le président ne viendra pas pour nous sauver. Hein. C'est comme ça ma philosophie, moi. Je peux me tromper.
mais li ma xalaat kenn mënu ma ko teree wax loolu mooy nit dama ànd ak nit tax ma nekk ab yambar boo xam ne aw ma xalaat waruma wax dara waaye yambar yi taxawoon ne waaye am na droit troisième mandat taxaw di rey nañu naan troisième mandat bi amee Guy Marius Sagna ak Sonko bu bëggee histoire rek xanaa léegi la waaye jóge leen fële waaye ci prix alors parrainage bi ñëw je vais terminer par le parrainage